salaamaaleykum suñu mbokk ak xarit yi ñuy seetaan maa leen di nuyu di leen ziar ma leen di fàttali nii yéen a ngi seen canal YouTube Gueye Studio waaw su fekkente ni abonné goo nag maa ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi pour abonné nag day cliquer ci bouton bu rouge bi ñu bind s'abonner boo paree nga activer cloche notification bi def ko toutes les vidéos bu ko defee vidéo buñ dugalati YouTube na la envoyé notification xamal la ni Gueye Studio dugal na vidéo bu bees waaw vidéo tay bi nag comme ni ma leen ko waxee woon muy application bi ma leen di woon mooy bi leen di traduire làkk yi nga xam ni déggu leen ko par exemple nga nekk sa téléphone wala lire loo xam ne anglais la wala espagnol portugais n'importe quelle langue léegi fekk yow français nga dégg kon da ngay am problème léegi nag application bii ma leen di woon daf la koy traduire ba nga comprendre liñ lay wax bu ko defee nga mën koo utiliser léegi. defoon naa fi benn vidéo fan yee doon leen woon paramétrage u CB WhatsApp ak niñ koy installé daf si bëri nag yenn paramétrage yoo xam ne anglais la ci laa leen waxee woon ni dinaa defar benn vidéo won leen nan ngeen di traduire lool bu fekkee vidéo bi ma defaroon ci CB WhatsApp seetaanoo ko boo xoolee am na benn fiche d'information booy gis muy génn foofu flèche bi di génn boo ko cliquer di nga seetaan vidéo bi ñu defaroon ci WhatsApp CB ndax moom bari na ay fonctionnalité nan la ñuy lire message bu ñu supprimer statut bu ñu supprimer nan ngay masquer sa contact yi ba boo lire seen statut duñ ko xam ak yeneen waaw mën ngeen ko see seetaan. léegi nag pour nga télécharger application bi da ngay dem Play Store mais lien téléchargement bi dinaa ko coller ci description vidéo bi comme tey yéen ñi xamul description boo xoolee boo cliquer fii nii gis nga lii di tijjeeku lii mooy description. lien bi dinaa ko ci coller comme lii nii mooy lien yi ñu siy coller ngeen comprendre ko comme ni ma leen koy waxee nag su fekkee da nga télécharger vidéo bi doo mën a gis lien bi mais su demee noonu tamit da ngay ñëw fii nga seetaan vidéo bi direct YouTube ndax nga mën a gis lien bi wala boog nga dem ci sa Play Store nga télécharger ko fa léegi pour loolu da ngay dem ci sa Play Store comme nii nga dugg Play Store nga télécharger application mën nga koo télécharger fii da ngay bind Salut Traduire boo ko bindee gis nga moo nekk nii ci barre de recherche bi application bi moo nekk nii nga cliquer application bi comme que man télécharger woon naa ko ba pare gis nga mise à jour la may laaj mais yow mi ko télécharger gul après fii installé moo fi nekk nga cliquer ko après nga dugg ci application bi boo ci duggee nag nii lay mel. comme nii boo ko téléchargé nii lay mel nga dugg si ñu patienté tuuti rek voilà application bi nii lay tijjee ko léegi fii ngay cliquer ci suuf fii ñu def suivant boo duggee gis nga léegi yow glisser sa loxo rek si sa écran loolu dem nga def ni fii ci suuf fii ñu bind service installé nga cliquer fi après gis nga application moo nekk nii nga désactiver la ne nga activer ko boo cliquer foofu nii lay mel cloche bi la lay indil nga activer cloche bi nga def ok ci suuf boo xoolee suuf ok léegi installé nga sa application da ngay def retour léegi fii nii commencé moo nekk nii suuf moom ngay cliquer léegi gis nga application bi nii lay tijjee ko gis nga léegi yow mën nga cliquer fii ci croix bi voilà application bi tijjee ko la léegi nag boo xoolee lii si digg bi nii bouton bu rouge bi mooy fay application moo koy atteindre comme tey boo fekkoon bëgg a utiliser application bi gis nga xam nga am na benn icône boo doon gis fii moom ngay war di utiliser booy soxla application bi dem na parce que dañu fay application bi boo ko bëggee taalaat gis nga mu commencé di marche léegi gis nga icône bii nga am fii moom ngay utiliser foo ko teg mu traduire la ko léegi nag dañuy dem comme fi mu war a traduire ñu tester application bi ngeen gis kon
par exemple mën nañu dem WhatsApp. boo xoolee ñu dugg WhatsApp léegi WhatsApp lañ nekk nii boo xoolee 3 points yi ci kaw maa leen ko doon wax ci vidéo bi fi la réglage yi nekk ñu ngi WhatsApp CB wàcc fii tuuti mu gën a leer tey WhatsApp CB fii mooy paramétrage gis nga xam nga anglais la bind moo tax ngeen war a soxla application bi. léegi bi ñu duggee xam nga fii boo xoolee bu fekkee déggoo anglais lii doo ko mën a comprendre nga teg sa souris nga teg sa icône gis nga traduire na ko nga xam ni kon lii nga mënul woon a lire lim bind mooy confidentialité et sécurité fekk yow loolu nga soxla woon nga dugg su fekkee li nga soxla du loolu nga xoolaat ci suuf gis nga module supplémentaire nga xool fii sama loxo moo ko laal ma defaat retour maa ngi jéggalu de nga man maa ngi mise à jour WhatsApp bi te loolu eggaguñ fa waaw fii lañ tolloon boo tegee fii la sama loxo laaloon sànq te war ma leen ko mooy mise à jour tey su fekkoon WhatsApp bi dafa dem ba bay bëgg a jeex nga war ko mise à jour pour am nouvelle version bi fii ngay cliquer waaw léegi gis nga kon application bi gis nga xam nga dina leen ko yombal kon lii mooy application bi léegi nag damay delluwaat ci application bi ma wanaat leen ci tuuti parce que version bi ma leen woon mooy anglais tey su fekkoonte ni anglais nga bëgg a traduire mais xam nga nekkul ni anglais rek nga siy traduire man nga di traduire leneen léegi pour loolu ñu dellu ci application bi moo nekk ni tey su fekkoon tey xam nga lii boo xoolee fii mooy sa langue yow bi ngay utiliser français gis nga sa langue bi ngay utiliser mooy français su fekkoonte nii nag yow beneen langue nga dégg bu dul français tamit da ngay fii nii nga def ko bu doon anglais nga dégg da nga koy def anglais rek bu ko defee nga traduire ci yeneen mais léegi fii mu def anglais moom mooy langue bi nga bëgg a traduire su fekkoon nag li ngay traduire du anglais da ngay ñëw fii nga changé ko nga def nii anglais gis nga am na allemand espagnol am na langue yëpp langue boo bëgg a traduire rek moom ngay def ni en tout cas daal li nga siy comprendre mooy yow bi ngay njëkk a jot mooy sa langue beneen bii si topp mooy langue bi nga war a traduire yaakaar naa ni c'est simple defe naa tamit yéen ñëpp di ngeen ko comprendre naqariwut a comprendre yaakaar naa di ngeen kontaan ci vidéo bi su fekkee kontaan nga si waa li ma ko mën a xamal dee leen aimé vidéo yi di ko partager bu ko defee ñeneen man see jariñu moo xam fu ngeen ko mën a partager Facebook WhatsApp bu leen fàtte di abonné activer cloche notification bu ko defee loolu mooy tax ngeen mën di jot suñu yeneen vidéo yi ñuy dugal kon lii laa leen indiloon tey ma leen di jox rendez-vous fan yi balaa yàgg incha allah wéy leen di abonné ci seen canal YouTube Gueye Studio li gën ci seen téléphone fii ngeen koy gisee kon jàmm ak jàmm ba fan yi